baax na ñu ne tekk comme nga jékki-jékki rek toog sa biir kër dégg tel souvent boo nee bëreet daw du gën da nga naan tekk loolan la yow diw xoolal ma loolu la mu doon kooku non defe naa pneu oto bu toj la wala nangam ñu xool en 1992 ammoniac bi dafa explosé port de Dakar. Bien sûr. mais ñi dégg sa ñi fëx daw maara day si nettaluñ ko. ñoom ñëpp a ñàkk seen bakkan. et des jours des mois des années après c'est-à-dire que ammoniac bi 92 li si ñàkk seen bakkan xamuñu ko. parce que c'est après. alors ci cas de figure boobu dama def métaphore bi pour wax la ne la repartons en arrière suñu delloo si ginnaaw qu'est-ce qui s'est passé le maire de Mermoz Sacré-Cœur nekk ci bërëb ñu xamal ko ne ko am na ñu nekk sa bërëbu liggéeyukaay ñu leen song xeex ku nu ko wax nga daw xool lu fa xew boo ñëwee nag bu ñenn ñi amee nu ñu taxawee yow tam nga jël sa défense bopp loolu c'est naturel c'est humain du tere nag yoon nga informer ko ne ko am na ñuy ñëw sama kër diggante bi nag mën ngaa fagas ne ko waaye ñu ngi nii ca contexte ba en 2011 li ci xewoon lan la dafa am nguur bu fi nekkoon nguuru président Abdoulaye Wade mu amoon ci dernier moment yi 3e mandat ou pas la même chose s'est produite ak Macky Sall su Wade am ñenn ñoo xam ni tey jii nii am na koo xam ni boo ko fëggoon léegi mu ne la gis nga bis boobu ñooñu ki leen yónni woon diw la li ci kilifa yi xam ñun xamuñu ko ci. Bien sûr. donc ci contexte boobu vraiment toute l'opposition réunie avait pris la défense de Barthélémy Dias ca 2011 laay wax boobu temps Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le Pastef ñëwaguñ. diggante boobu président Macky Sall dem na kër Barthélémy Dias jël sa défense wax ne dañ ko tooñ lii du dëgg du yoon encore que expertise balistique bi waxagul lu leer mais ñëpp nee nañ du Barth moo ko rey mais ca circonstance ba qu'est-ce qui s'est passé Barth ak son euphorie moo tax tout le temps dañuy wax kilifa baax na muy dal ak euphorie bi sa nature dem leen hôpital ngeen xool après tout de suite il s'accuse il est accusé donc ça devient logique nguur boobu tënku ci loolu pour éliminer ko politiquement ñuy dem di dem 2012 2014 2015 16 di wàcc di ñëw opposition bi continue di défendre Barthélémy mais président Macky Sall bi jëloon défense am ca 2012 au bout de 2 ans muy xeex ak Khalifa Ababacar Sall parce que kooku dafa bëggoon maire bi ça recommence donc selon la position ça change et qu'est-ce qui se passe Macky Sall bi ko doon défendre nekk contre moom ñu dawalaat tuuti jàmm am affaire bi changé waat donc depuis 2016 2017 daanaka condamnation bi wàcc na finalement du crime délit bon on ne va pas commenter décision judiciaire bi ci période boobu mais ci réellement au vu de ce qu'on a enduré avec le régime du président Macky Sall manigance la woon manipulation ci contexte boobu nag en 2014 il y a un parti qui est né le PASTEF en 2016 le PASTEF am benn leader bu charismatique bu woote place de la nation ñëpp ñëw une première fois place de la nation wala boog obélisque kilifa politique woote fa nit ñi taxawuñu pëndu jaxasoowu c'était super strict régulier et ordonné pourquoi parce que ñëpp a toog c'était une première donc kooku tout de suite il marque son empreinte ci contexte boo xam ni téye nañu Khalifa Ababacar Sall jaxase nañu carte gi c'est compliqué wala boog même bu dee teewaguñ ko nu ngi kaa xeex jële ko ci maire bi et cetera alors kooku nga xam ni 2016 samp na léegi nag président Macky Sall bii doon xeex ak Karim Meïssa Wade xeex ak Khalifa Ababacar Sall gis kenn koo xam ni potentiellement danger la kooku moom woote ci xalaat ci waxtaan ci idée ci précepte ci principe maanaam waxtaan quoi vraiment il propose des solutions kooku tontu ko yomb na le président Macky Sall juumaat encore
parce que dafa dëkki juum depuis le début dafa juum ci Karim juum ci Khalifa juum ci Ousmane Sonko. Alors ci juumte boobu les positions Ousmane Sonko sur la base du principe gis ni que dafa am nguur bu fi nekkoon doon xeex politiquement ay acteurs mu jël seen défense quand je dis jël seen défense comme yow comme man comme keneen sur la base du principe mu accordé wu ak principe xam nga léeg-léeg nga défendre principe ñu foog ne da nga ànd ak nit ki xam nga man bokkuma Pastef waaye boo ma dégg da nga naan kii Pastefien la déedéet principe ba la ci jamono waa APR dañ doon wax mais pas Assane xalifiste la parce que ca principe ba la woon bi ñu téye Karim Meïssa Wade benn moment jékki-jékki affaire bi compliqué ñu dem ba gisuñu charge de la preuve incombe à l'accusateur ma ne ñii di dëpp charge jubuñu Karim nañ ko baax tuuti lañ ci teg Aïssata Tall Sall wax la même chose ak keneen après principe léegi nag principe boobu yow da nga ciy dem ba sës boo jógee foofu ak si wàcc ñëw nag léegi ci réalité politique Ousmane a défendu Barthélemy de bout en bout gis nañu bu mujj bi le président Macky Sall doon def forcing bi ba moom mu jël positionné Macky Sall dafa bëgg a xañ maire bi Barthélemy Dias c'est honnête léegi nag li xew nii ci jamono bi ñaari phase la benn bi moo di ne décision de justice ba amoon ci wàllu droit dafa ni kii mënatul nekk député loolu loi la jaar na yoon jaarul yoon sur la base du principe man boo ma laajee ma ne la teguwul ci yoon pourquoi tegul ci yoon parce que ñoom ñi ne expert balistique bi bal ba rey Ndiaga Diouf yàlla na ko yàlla yërëm masawu famille am bal ba ka sànq du bal bu jóge ci Barthélemy Dias xam na dégg nga ma. Bien sûr. Par conséquent léegi on s'est arrangé pour def ko délit et nguur bi fi nekkoon ku leen xam toujours nu ñu bloquer les uns et les autres mais loolu wees na la décision il faut l'appliquer sur le plan du droit sunu yaay bi Aïssata Tall Sall elle aurait pu le faire en tant que ministre de la justice sauf que elle était l'avocate de Barthélemy après foofu ñaar la ci concordance de temps soit c'est genre bon on laisse comme ça c'est pas grave c'est bientôt fini ou bien on aura le temps de le faire fa faluwaatuñu qui sait amaana bu ñu falu woon peut-être dañ ko doon régler alors l'un dans l'autre nguur bu bees ñëw li nguur bu bees bi ñëw ci ban contexte ci contexte boo xam ne diggante bi ñi nekkoon allié Taxawu Barthélemy Khalifa Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye El Malick ñëpp bokk nekk Yewwi Askan Wi diggante ba circonstanciellement mu am ku leen ruube jaxase leen nguur bi fi nekkoon woote dialogue boobu nga xam ne man Baye Assane juuxu naa ba tey ne lu ma gëm la gars yi nañ dem waxtaan ku waxtaanul fii di nga waxtaan fee ku waxtaanul démb di nga waxtaan suba parce que waxtaan la àdduna bi di mujjee ku weddi laaj Zelensky rey na boppam sànq askanam fu muy teer di wut porox ndoll pour négocier alors aujourd'hui dialogue boobu amoon moo tas Yewwi Askan Wi c'est-à-dire que ci diggante boobu le Barthélemy am problème ak Ousmane Sonko ci lu ñu waxante yëgoon nga yëguloo sur la base du principe Ousmane wax na jiixi jaaxa carte gi Lambert malheureusement si contexte ba man su ma nekkoon Barthélemy la réaction idoine man ci contexte ba c'était d'aller voir monsieur Sonko li nga wax lan la qu'est-ce qui s'est passé ngeen échange et vous vous accordez alpha ou bêta malheureusement loolu amul. Il y a eu une réaction normale et compréhensive de monsieur Diaz mais de trop et quand c'est de trop après mën nañ la tooñ nga réagir réaction bu ëpp boo xam ne mën na jur tooññar bi et après conséquences yi et après crescendo c'est aller crescendo moo di ne affaire bi gën a frontal entre moom ak le Pastef affaire bi gën a frontal ba ñu dem ci benn circonstance boo xam ni moi ça m'a attristé xam nga moo di ban ma gis image boo xam ni jusqu'ici j'ai toujours eu envie déglu Barthélemy Diaz mu weddi ko j'ai pas eu ça c'est quoi voir une image où il danse pour dire élection du am et cette image là pour man moo massacré présidentielle cette image là qu'on a vue tout le monde a vu pour man moo massacré politiquement ou sapé l'image de notoriété bi Barthélemy amoon même malgré les problèmes
les gens pouvaient tenir. Mais à partir de l'instant où nous tous, on a tapé sur la table qu'il faut que nous ayons élection, que report de fait, nangam, nangam, que lui, opposant, nous gis image, nous fait une élection, moi, ça m'a fait mal, très mal. Et je me suis posé la question, qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi on en arrive à ce stade-là? Donc, ci résumé, je sais que jeunesse bi gudd na, mais ci résumé, loolu moo jur nag ñi nga xam ni dañu ànd ak Ousmane Sonko, mais am ce sentiment-là de répugnance. Nga xam ni que dañu naan carrément maintenant la rupture est signée, actée, c'est fini, basta. Léegi nag ci contexte boobu nag nguur boobu falu, nguur boobu bu faloo maag yow bu ñu nekkee ay xarit. Am na situation yoo xam mën naa ko gérer, mën naa ne bon parce que de toute façon on va trouver une solution. Mais soo ma wonee ne man yow sama noon nga noonoo nañu dootuma am empathie, sympathie day disparaître. Donc qu'est-ce qui lu fa des? Bon, loi bi li la wax, je gère plus. Nañ appliquer loi bi. Et c'est ce qui hélas arrive bien à sûr. monsieur Diaz. Mais kon est-ce que nekku ne li nga wax dafay dëggal moom kàddu yi nga xamante ne ñoom lañ yëkkati ndaxte ñoom li nu mel dañ koy dippee forfaiture ak manœuvre politique. Parce que bu fekkee ne Macky Sall noonu la doxalee woon si ak Khalifa Babacar Sall doxee waal ko woon si moom moomee est-ce que nekkul ne tamit loolee la nguuru Ousmane Sonko bi nar a doxee ak moom. Xam nga dama defal jeunesse. Bien sûr. Wax la en termes d'état d'âme, de sentiment et tout ce qui s'est Bien passé. sûr, oui. Mais aujourd'hui, man jàpp naa dama jàpp sama li ma gëm que j'ai eu ce sentiment que monsieur Diaz amul conseil. Maanaam. Qu'il n'y a personne qui peut lui parler, lui dire écoute Barthélémy, monsieur le maire, demel sens bi. Fan nga ko teg loolu. Fi ma ko teg mooy ci tout ce qui s'est passé. Comme quoi. Jeunesse bi ma la defal. Oui. Ci situation bi. Boo ma laajoon 10 milliards d'ans ma ne le crime bi ñu ko jiiñ amul déjà que nee nañ du crime délit la. Bien sûr. Mais délit par rapport à quoi? À quoi? Port d'armes wala ça pose problème. Ci koo xam ne dañ ko doon attaqué si moom mu jël défense su secteur am wala bâtiment am wala institution am. C'est une entité, démembrement de l'État. Donc l'État devait prendre sa défense. Mais ca carcan politique ba hélas au Sénégal et en Afrique en général, soit on est du même bord, bon on n'est pas du même bord, ça va être compliqué pour toi. Sauf que ci contexte bi bosu président Macky Sall tegu ko woon ci yoon daf ko tegoon ci des puzzles. Hélas bi par rapport à l'Assemblée c'est clair loi bi la. Maintenant par rapport à la mairie de Dakar c'est des. Mais balaa ñoo ñëw si mairie de Dakar bi mais Macky Sall tegu ko woon si woon donc mbuur Ousmane Sonko bi bu fekkee ne dañoo génne. non application de loi la c'est-à-dire que dañ waaw foofu may ma daane rek maanaam Macky Sall teg ko woon si yoon mais Ousmane Sonko moom si bii teg na ko si yoon. non ci application de loi et encore que je parle pas de Sonko. Bien sûr. Dans le contexte xam nga on a vécu ça. Bien sûr. Dans la réalité li ñu dund ak président Macky Sall c'était de l'injustice totale et notoire. Bien sûr. Parce que moom mënul ñëw toog wax ñëpp dégg mu défendre ko. expliquer ba pare ñëwaat jël justice mu mel ni dañ ko manipuler contre cette personne-là. Maintenant ci cas de figure bi il y a pas un procès ci contexte bi ou bien ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye il y a rien de tel. Il s'agit d'application d'une loi. Hélas def na deful ma bokk ci ñi gëm ne lañ ko jiiñ defu ko mais sanctionné nañ ko ca. La décision de justice s'impose. Mais est-ce que le timing ne pose pas problème également? Non, il ne s'agit pas de timing. Non. Pourquoi ñu bàyyi ko mu dem à l'élection aux élections législatives ba pare après ñu soog a nangu ñu soog ko génne foofee sa pencum ndawum réew ma? La réponse elle est simple. Et c'est quoi? Monsieur Diaz, je l'ai entendu dire que comme si ça l'intéressait pas l'Assemblée objectivement. Pourquoi il est allé à l'élection? Juste une question. Donc ma lay presque delloo question bi. C'est-à-dire c'est les acteurs politiques parfois aussi et c'est normal quand vous êtes en conflit d'acteurs politiques. Je donnerai pas l'exemple de Sarkozy de xam nga ñoom Dominique Strauss-Kahn ak ñeneen mais on sent toujours que ok maag yow la donc on va faire face. Parfois c'est de façon subtile que les uns et les autres agissent mais la chose c'est-à-dire que le débat presque ne se pose pas dès lors que c'est justifié maanaam décision de justice bi nee na li nañ ko appliquer bu fekkoon sama xarit nga amaana ma xool autre solution mais comme doo sama xarit ça se comprend et c'est là où je dis que parce que dem monsieur Diaz a dit quelque chose de très très intéressant dafa ne et c'est quoi oui du ma seen noonu
seen noonu mooy situation dëkk bi et cetera et cetera. Bien sûr. C'est la vérité. Bien sûr. Sauf que il s'est passé des choses et parmi ces choses maa ngi jaale Bassirou Diop bi ñuy wax ne agent de sécurité am la. yàlla na ko yàlla xaaree aljana yi gën a kawe. On a mal aussi pour sa famille et foofu laay wax en parenthèse tu me permettras que les bonhommes yi ànd ak soi-disant qui servent de sécurité aux acteurs politiques non nañuy bàyyi xel benn affaire acteur politique moom du am problème. Bien sûr. mais yéen mën ngeen am problème moo xam ci attitude ci comportement gaañ nit voilà ça pose problème donc il faut que ñoom les agents de sécurité ñu yeewu nag ci ne ñun toujours on a ce sentiment que dañuy sacrifier parce que bu mettee ba mettre suñu kaw lay daw wala bu yoon ñëwee